lasenactu44.com. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulillah nabi. Rabbi bila ilaha illallah hablil maqaman la yura sharwa'u. Rabbi bila ilaha illallah a'illana billahi an siwa'u. Rabbi bila ilaha illallah akfina sharra kulli ma nakhsha'u. Rabbi bila ilaha illallah. A'udhu billahi min sharri shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki àdduna bokki Sénégal ñoo ngi nuyu ñëpp ci chaîne bi nga xam ni moom moo di SENactu 44 di jàkkaarloo ak ñoom fa tabarakallah macha allah ci ay kaddu yu jëm ci ahlu bayti nabil Moustapha, kaddu yu jëm ci kër maam Cheikhna Cheikh Saad Bou, kaddu yi nga xam ni dafa jëm ci xayma maam Cheikhna Cheikh Saadu Abi ak waa kër Cheikhna Cheikh Talib Bouya. ñuy wax ni danoo bëgg a xam maam Cheikhna Cheikh Saad Bou. maam Cheikhna Cheikh Saad Bou moom mooy góor gi nga xam ni fa tabarakallah macha allah moom moo dugg Sénégal en 1872. Cheikhna Cheikh Saad Bou tawloo Cheikhna Cheikh Khalifa fa tabarakallah macha allah mu nekk premier xalifaam. bés bi nga xam ni moo di bés bi nga xam ni Cheikhna Cheikh Saad Bou doomu Cheikh Mouhamadou Mal Anin xalifatul am tariqatil qadiriya moo déplacement comme ni mu defee déplacement baayam daan ko def maamam daan ko def fa tabarakallah macha allah ci gox Sénégal ji mooy dox dëkk par dëkk li ko dalee début Ndar jàpp Louga et cetera ba agsi nga xam moom moo di sancu daara gi nag di dëkku Cheikh Mouhamed Makhtar Cissé. Cheikh Mouhamed Makhtar Cissé mi nga xam ni fa tabarakallah macha allah moom mooy baayu Cheikh Mamadou Cissé. Cheikh Mamadou Cissé taalibe Cheikhna Cheikh Sidaati bi nga xam ni tarbiya nimjaat ñaar ci ginnaaw Cheikhna Cheikh mi nga xam ni moo bokk ak xalifa bi benn baay ak benn yaay di Cheikhna Cheikh Mouhamed Mal Anin Cheikh Mouhamadou Cissé borom teranga jooju fa. waa bés bi ñu jàpp ni tey ci bés bi le 2 ak le 3 le xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bou di jóge fii ci sancu daara incha allahu taala loolu moo doon mbir mi yàlla nañu yàlla boole jàmm ak xéewal fa tabarakallah macha allah waa SENactu 44 yal na yàlla defal leen jàmm ngeen am ay télé yàlla ngeen wër àdduna ci barke rasulillah ci barke maam Cheikhna Cheikh Saad Bou jërëjëf jëf Cheikh Gora Mbow mu Cheikhna Cheikh Saad Bou mu Cheikhna Cheikh Talib Bouya moo doon wax ak yéen ci kër gi jërëjëf jëf. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. خال شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى الله تعالى وإلى الرسول دومي شيخ محمد فاضل جنينا إن المراد من إيجاد الخلق ينن إيجاد أحمد للفاقرات أكرم من تزيل الخضراء شيخ سعد بو نينا
وخير من طويل الخبراء على المراتب سود ذاتي تفضلا لسيد السادات بإيجاد العالم الحلوي ما إيجاد العالم السفلي بجاي خزائن الأرزاق سيخصات بنينا تفتح للموجود في الإفاق بالنور أداء ما في الكون وأعطي لبعض سر اللون جاد عليه بالخطاب والسهود تفضلا لدى القيام وسجود جعلوا إمام رسله الكرام في مسجد الأقصى وفي كل مقام جعله وسيلة الأنام لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم جيل مختار ما مشانا شخص دات دوم شيخ طالب ويا ما مشيخنا شيخنا الشيخ سعد وابي دوم شيخ محمد ملايين دوم شيخ طالب ويا يا سمام شيخنا الشيخ سعد بنا جالا إمام رسل الكرام في المسجد الأقصى وفي كل المقام شيخ سعد بنانا جالا وسيلة الأنام وخصى بالأعظم الأعظام دامدات قوم شافي سرني شيخ محمد سيسانا دام شهود لذات ذاتي فخاب في الذات مع الحياة دور دار الكتاب والجديد سرد الشيخ محمد سيسانا أي لا يغتشى تعرف ولا يحيد هو المراد من جميع الخلق ما مشار الشيخ سدات والشيخ طالب وهو المكرم بيس السبق هو السراج في السماء والأرض أي ما مشار دوم الشيخ محمد ملايني هو شفي كلنا والبعد هو الذي يعطي ما يشاء شيخنا الشيخ سعد بنا شيخنا الشيخ سعد بنا ومثله لم ترد النساء والله ما في الأرض والسماء ما مشينا الشيخ سداتنا كفر أحمد من الأشياء أي ودوده ودى خلقه بالمصطفى وذاك من الكرام يلوم كذا وعامل البعد بي والبعد حق عليه قول ثم رد زوي كان كزينة الحياة فكان حسبك شهود ذاتي أيدرا بيدر زنة رسل الله في القبر أنت وأنت زينة السماء زل عن الثواب والمال قل مكال من لم يراك سيد الأكوان jërëngeen jëf Cheikh Mamadou Cissé ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér nga yàgg fi lool ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bou depuis jamono Cheikh Sida ci ba léegi xayma Cheikh na Cheikh Saad Bou musa ñëw ci kër gi dalal nga ko tatagal nga ko yëkkati nga say teraanga di jox ci jàmbur yi kan ñu ngi lay ñaan yàlla defal la jàmm ak wér bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. Site la Senactu 44.com